قالوا سفيه لصرفي عنهم بصري ورغبتي عن سوي العصيان في البشر قالوا سفيه لتفويضي إلى ملكي أمري عن الكون في صف وفي كدري قالوا سفيه لحبي خالقي ملكي ولم أكن للبرايا أستكي ضرري قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر فقلت خلوا سبيلي mu ne mu ngi sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne mooy buur bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yëkkati ay kaddu ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ca njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara guy mbind muy kaddu yu nuyoo ak kaddu yu cant ak kaddu yu ngërëm ak kaddu yi yeesal lépp ni mu ko baaxoo def at mu ne te ñu jiitu woon ba mu agsi ci yéen moo tax Serigne Moustapha Matilé ànd ak njaboot gi yëpp la ca ëpp bokk ci mboolem bunti këri Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nee na ñoom ñëpp a ngi ànd ak moom nii manes na cee jiital sëñ Bara moom Serigne Abdoul Karim ak Serigne Moudou Bara xalifa si Abdoul Ahad Serigne Abdoul Aziz Abo di xalifa Serigne Abo Madiana mu ngi nii Serigne Cheikh Thioro xalifa Serigne Amad Fall Mbacké moom it mi ngi nii Serigne Moudou Bara xalifa Serigne Abdoul Khadim mi ngi nii Serigne Laminum sëñ Ibra sëñ Bassirou Khoudia dafa am gànt waaye yabal na sëñ Abdoul Khadim ak Serigne Abdoul Khoudous Serigne Khadim di xalifa sëñ Moussaïn Bara mooy mi ngi nii Serigne Bara Lahat ànd ak sëñ Moudou Bara ak mboolem njabootu Cheikh Sidi Mokhtar gi ñi ngi fi sëñ Moudou Aïcha ngi fi ak sëñ Jili Matiley sëñ Abdou Samad Serigne Khadim Diop ñoom moom it mi ngi fi teewal waa kër Serigne Ñaan Diop Serigne Abdoul Aziz Diop mooy xalifab Njóobeen Ngunta mi ngi nii waa kër sëñ Khadim Awa Ba ñi ngi fi Serigne Mar moom it mi ngi nii ànd ci njaboot gi Serigne Abdoul Ahad maanaam daal buntu kër Serigne Mouhamadou Lamine Bara yi ci ëpp yëpp waa kër sëñ Abdoul Aziz Bara waa kër sëñ Moudou Aïcha waa kër sëñ Khadim Awa Ba ak ñi nga xam ne ña nga ne ca gannaaw fa tabarakallah ci tënk di mel ne nag kenn di sufa di ñaan yàlla sunu boroom mu guddal saw fan may la wér ba nga yàgg a jiite njaboot gi Serigne Moustapha mi ngi lay seereel ne njaboot gii nga xam ne ñoo ne ci gannaawam déggal nañ ko lool noppal nañ ko it ñu ko jox seen bopp lañu te di ko déglu saa su ne kon moom it mi ngi sàkku nga ñaanal njaboot googi nekk ga mu nekk ca bopp kër ga dafa mel ne booy xool kenn ku nekk ci ñoom ñoo ëpp sax yéene sëriñ bi noonu lañ nekkee ak moom lu mu bëgg dañuy bëgg lu ko ëppal kon mi ngi la koy seereel bu baax di sant it njaboot gi fi sawet tàmbalee ci sëriñ Ousmane Mbacké ak mboolem diiwaan bi yëpp ñi ngi jotal ñi ngi jëflante te lépp yi rafetal nañ ko loolu mi ngi la koy seereel moom it di wax ne ca Angleterre moom Serigne Moustapha dafa am njaboot gu fa ne di njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha di njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Hollande ca Hollande it sëñ Sidi Ahmed dafa demoon bëkk démb mu boole leen
lëkkale leen nee ñaari kër yi benn lañu boole leen seen bopp nam nekk ci Daaru Xuddus loolee ba mu koy defit ci turu sëñ Moustapha ak sa ndigal muy sàkku nag ñu soññi leen ca loolee bañ xam ne loolu lépp ci yow la bàyyi koo ñu xam ne it njaboot gi genn la taalibe yi benn la kon nee na mu ngi sant bu baax tey gërëm bu ñëwee ba fi sawet tey jii xam na ne amu fi kaddu ñëw ziyaar rek déglu la rek nga jox ko ndigal rek mu jëfee ko loolu mooy wartee fi waaye moom fa mu nekkoon ak njaboot gi fa mu nekk ak njaboot gi fasu nañu toog fa dina dégluwuñ keneen dégluwuñ leneen. Ahmadul Muxtaar sa njabootug bopp gën a nekkal fële ca guy mbind te sa jëwriñ ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha nekkal la fa ci kanam mboolem lu sëñ Baara jaboote may yëkkati sama kàddu ci aw turam ñaari kàddu yeeg ñetti kàddu yi sëñ bi su sañoon ñi mu àndal ñëpp ku ci nekk dana yëkkati kàddu wan la ne li nekk ci xolam fiñ la teg ak fiñ ko teg moom mi su kenn ku ne mënoon na jël kàddu dana ko def jublu gi du lenn lu may wan la li nga xamante ni moom la àndaale ak moo nekk ci xolub boppam ak xolub njaboot gi mu àndal yépp li ci jiitu nee na mi ngi lay nuyu di jaarale ci yow nuyoo bi muy nuyoo ëttu Cheikh Mouhamadul Moustapha bépp bi nga xam ni yaa nekk ci kanam di la ndokkeel bu baax ci bu ko sañee ndax du def lenn lu àndut ak ndigal ndax la tafalu shay'an bi xayri isnin fal isnu shartun fi xabuli sha'ni teyit la yasbiquunahu bil xawl wa hum bi amrihi yaamaluun ñaar yooyu yëpp da koo tënk kon mi ngi lay sant di la gërëm ci turu mboolem li Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jaboote ñëw na nag ànd ak njabootu kër gi yëpp Serigne Cheikh Thioro mi jëkk a jël kàddu tudd na ñi ci ëpp waaye ñi fi teew ñëpp kenn koo xam ne ñu tudd saw tur moo la indi amu ci danoo am ndigal ci suñ kilifa ci gunge ko mu jëm si ci ab sangam ci wasilaam ña fa nekk te jage fa jóg ànd ak moom nuy rafet lu baax doxinu Cheikh Moustapha ci bis bii sëñ bi nee na mi ngi ànd ak yow liggéey bi ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ànde woon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha noona moo doon nal jël léppam jox ko dale ci moom yam ci moom di ko déglu tañ bokk lépp waaye xam na ni mbirum sëñ Touba moom kilifteef rek mooy li ci am solo waxtu wu nekk day dox ci kilifteef yeneen nattuwaay yi ñuy natte yépp leneen la jàpp waaye jàppul kër sëñ Touba tawfeex ji suñu borom defal Cheikh Mouhamadoul Moustapha Touba ak husnu maab ci alxuraan rek la am alladina amano wa amilu salihati Touba lahum wa husnu maab ñoo taqaloo ci wàllu dëkk waaye sëñ Modou Moustapha ak sëñ Bamba rek ko am Touba ngi nii Tindoodo ngi nii di husnu maab ñoo taqaloo boo ko doon wëri feneen doo ko gis kon kooku yàlla nañ ko yàlla fayal sëriñ bi mi ngi lay sant bu baax di la ndokkeel ci bis bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci yan bu diis ba bis bii bi nga xamante ne rangoo ñu xol yëpp a ngi tuuru ndax dikkuk sëñ bi Touba ñii di ko tuur ci xol ñii di ko tuur ci bët Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo feral rangoo ñi nit ñu mat ñoo ñee doon jooy jooy xol ñi doon jooy jooy zahiret moo fomp seeni rangooñ fomp gi nag du jël musuwaar di ko fomp dafa mel noo xamante ni ku ko gis amuk dal ca dal ga ak ca mat ga ulaayikal xawmu la yashqa jalisuhumu is yaksibuunal muridina saadaati dafa amoon comportement boo xam ni li mbir mi rëy rëy bu ñàkk doon am ñunu Cheikh Mouhamadoul Moustapha moo ñàkk bu doon yan bi itam diisaayu yan bi moom moo ko war a yëg ndax ci boppam la ko sëñ Touba teg kon bu jaaxle doon am moo war a gën a jaaxle waaye moo gën a dal ñëpp defal ñëpp ba ku ko gis loo mën a na am ak loo mën a na yëg di nga dellu siwaat ci sago ngir jëmmam ji dafa am kenn ci magi taalibe yi ku koy xool ginnaaw bi ba si yàgg mu ni ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha de man dama laa yërëm ci yan bi ndax yan bi diis na lool dama bëggoon nga wax ma gan wet laa la mën a féete jàppale la ko ci liggéey bi sëñ Mouhamadoul Moustapha ni ko maa ngi lay dénk nga defaral ma sa bopp boo ma defaralee sa bopp rek jàppale nga ma loola nag nanu dimbalee sëriñ beeg sunu kilifa yëpp defar sunu bopp defaral ko sunu kilifa yi ndax nu woyof ci seeni loxo sëriñ bi yàlla na nga ko yàgg a jiite yàlla na nga ci tase ngërëmal sëriñ bi noo ngi lay ñaan nga ñaanal yoonu murit yëpp ndax bis bi sa bés la
noo ngi lay ñaan nga ñaanal ummatu sayyiduna Muhammad bépp ci bés bi loo ci ñaan sun borom dana ko def noo ngi jégglu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi gën a feddali ak nekkam ci sa ginnaaw ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi nu nit noo ngi lay seereel ni kilifa gu mat kilifa la kilifa gu nu doyloo la kilifa gu nu yërëm la gu nu ñeewante la loolu nag sama waxi bopp la suñ diggante ak moom waaye wax naa ko ci turu njabootu mboolem ñim jaboote ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñaanal nu ko bu baax mu yàgg fi te ñaanal nu topp ci ginnaawam tey jëfe ndigalam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Moustapha Mbacke Ndiaté di magum kër gi nee na ngir ma wax ay kàddu dey du yomb ndax yi fi jaar te sell te mel na mu war a mel dara mënu caa tege waaye nag sëriñ bi moo wax ne naa ci sànni ay kàddu kàddu yi nag weesuwul soññee ak fàttali ko it ngeen xam ne jataay bii li muy rëy ki ko tax a rëy mooy soxna Aminata Lo almardiya ngir pas-pasam ak yéeneem ci sëriñ bi moo leen may lii ngeen am nee na moo leen may lii ngeen am ndax kat fa mu nekkoon jiitu fa nekk fa ndaw sëriñ bi dem fa wax na daa bëgg ko laabalal ay yéreem wax ne dafa bëgg ku ko fóotal ay yéreem kamu nekkal ne ko kii ma yor de ndaw la waaye laab na laabug mën laa liggéeyal ñu jox ko yére ya mu dugg ca néegam jàpp xooj yére ya naan xooj it ma moo maye li fi am loolee moo maye lii fi am ci Daaru Xudoos ak Guy Mbind te sëriñ bi ci boppam Cheikh Moustapha al Karim ànd naag taalibe yi ñuy liggéey fii ci Tindodi ba liggéey bi yegg mu yóbbu ko njaareem ne ko dugub jaa nga fa ne ko baax ku tedd ka dugub jaa nga fa lii mooy njëgu gerte ga sëriñ bi ne ko def ko yetti xaaj bii na jëm ci yow mi leen taxaw bii na jëm ci ñi ngay taxawu bii na ñëw ma def ko ci li may def daal ne ko Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbacké mu ne ko jëlee nga ci man juróom-yaari yëf yent yi soxna Aminata Lo sa ndey moo la ko faggul yett yi yaa ko wutal sa bopp mu ne kon li xew kenn rekk la te mooy kenn ki te ab néeg ca la ñuy jage ca la la ca des di xewe ca la safaan bay di amee li xew nee na li xew soxna Aminata Lo rekk ànd bii ngeen ànd benn xol bu seddee ne xolam bii ci seen ànd bii ci yéen ñii nee na amul waaye nee na moom it mu ngi ñaan ci daraje Cheikh Moustapha ak Serigne Bara yàlla bu leen dara dog amiin tabaarakallah allahumma salli ala mu ne jërë ngeen jëf nee na mënoon ngeen toog ca seeni kër defe ko fa te bu ngeen ko defee day mel ne yéen ko defee ci biir ëtt bi ndax benn ëtt la waaw mu ne kon jërëjëfati wassalaamu aleykum wa rahmatulah ما لي سوى طاعة الرحمن من وتري ما لي سوى الله اسم اللهد خيبني وجاءني ملكان الدهر من وذري ما لي غدنين عسرائيل يخبدني روحي نسير سوى مولاي في العسر